mbooloo mi asalaamaaleykum wa rahmatullah taala wa barakaatuhu. gannaaw bi ngeen nuyoo bu tey bu jullit ak moroomam bu taalibe ak moroomam di leen sant ci daje bi ak yéene ji ngeen am daje fi waxtaane lislaam ngir jëmm yàlla azza wa jalla ak yonente bi sallallahu taala alayhi wa sallam ak Cheikh Ahmadou Bamba radiallahu taala anhu di ñaan suñu borom defal nu suñu jotaay bii mu di jotaay yu mucc di jotaay yu yiw di jotaay yu jàmm di jotaay yu texe adduna ak alaxira di ñaan suñu borom def képp ku jóg ba ñëw fi tànk yi nga jéggi ba agsi fi ak yi ngay delloo suñu borom def ko ay daraja ci àjjana yawm al-qiyaama mu di jotaay yu am solo yoo xam ne jullit bi war nañu koy faral a daje ñu ko taalibe yi itam ndax njëriñ li ci mën a jóge ak fii mu toll ci jamono bi mu njëriñ jafee ndax mu yonent bi sallallahu taala alayhi wa sallam muy Cheikh Ahmadou Bamba ku ci nekk ñee nga jullit ñi ba tàyyi ci jamono ji ñu jëm muy jamono joo xam ne fi mu toll agsi na dañ ci ba noppi bu liggéey ci biir waxtaan yi daañu gis ne mandarga yi ñu joxe woon ci nii bi jamono egg na ci yàqu bi matale adduna sépp Sénégal demee ci biir adduna ci yàqu bi ne ab dun boo xam ne dafa nekk ci digg géej gi jëpp di ay yàqu-yàqu dun bi képp di fa suuf Sénégal dañu ñoonu te li ko waral xam ngeen ko daan waxtaan ba àgg te ngir ngëneelal yàlla ak baax bu mu baax sedd ci Sénégal tax ñu am loolu mu seetloo nag ne doomu aadama dundam dafa gàtt te lu muy jëriñoo ëllëg fii na koy liggéeyoo te gàtt gi dundam gàtt lu mu gàtt ñëm ci jublu ci aajoy boppam yoo xam ne addinaa ko laaj gën a bari gannaaw loolu yi koy xëccoo ñii xëccoo xolam di xëccoo ay bëtam di xëccoo itteem fees dem kaw suuf ñu war a bëri yooyu yëpp ba def aw sasam liggéey yoo xam ne ëllëg balaa yow may am ci biir bàmmeel bu ñu nekk nga xam ne ci lañu koy fayee lëm liggéeyam lépp ba balay saa taxaw jëfam bañ a jeex ba ba saa di taxaw bu seet yàggaayu traayu bàmmeel muy lu tiis soo xam ne dara du fekk doomu aadama lu dul la mu dawaloon rek doomu aadama di koo xam ne yi ñuy bëri leen ci soo kaw suuf bari boo xam ne li ñu koy yóbbu mooy lu ñu tuddee mawtul qalbi mooy deewu xol xam ne mooy waral ak texee di bu sax xol dafay dee te bu dee ñu alquran tudde nag kallaa bal raana ala qulubihim ma kaanu yaksibun damaa dama jëf ji mu jëf wax ji mu wax xalaat bu mu xalaat lu mu xool am na lool tâche bu muy def ci xolam bu bari lu tudd yàlla bariwul liggéey bu baax bariwul jëf di koy namm di ko raxas day mujj ñu kukk ñuuraay boobu bu ca saxee te dara dindiwu ko day mujj ci xol bu dee bu xol dee nag borom dootu dégg waar dootu dellu ci boromam lu baax dootu ko saf day topp bànnee xam rek du geesu gannaaw mukk ba keroog dee di ñëw jamono bi xir not leen xir ci bëgg àdduna ak ñi mu làmboo not xol yi xëccoo am nuur ci po nuur ci jëllale fàtte yàlla fàtte ëllëg fàtte génn ko ruuf fàtte traayu bàmmeel fàtte jéggi siraat fàtte bis pénc ci ba doomu aadama yépp di daje di taxaw ci kanam yàlla ku nekk mu di la fay sa jëf yàqu gi di gën a bari di gën a mat rek doomu aadama di gën a nuur rek muy
li seytaane waxoon bis ba ko suñu borom alagee génne ko diwaanu malaayika yi def ko moom iblis muy kilifa ak seytaane yépp la aqudanna lahum siraataka almustaqim summa la aatiyannahum min bayni aydihim wa min xalfihim wa an aymanihim wa an shamaa'ilihim wala tajid aksarahum shaakirina seytaane wax suñu borom ci bis boobu ne ko sa yoonu jub wi nga xam ne ku ci jaar mucc te ku ci jaarul doo mucc danaa ci galandu danaa ko ñàkk ba kenn du ci jaar mbindeef yi danaa leen jógee ci kanam jóge leen ci seen gannaaw jóge leen ci seen ndeyjoor ak seen càmmoñ jóge leen kaw jóge leen suuf danaa ànd ak seen deret di daw di leen xéew ci lu leen di lor te duñu la fàttalikoo ci mukk duñu sant sa xéewal bi mukk duñu fàttaliko ëllëg mukk suñu borom ne ko ah inna ibadi laysa laka alayhim sultaan waaye nag sama jaam ñi ma tànn dëgg ñuy samay jaam doo mën ci ñoom dara seytaane nag mer ngeen bu bis booba ba léegi du nelaw du wàcc du yendal du noppalu fas yéene yoon wu mu jaar ñëpp jaar te fa mu jëm ñëpp ànd ak moom bu du wéet loolu rek di liggéeyam te du tàyyi mukk bi loolu amee jamono yàqoo nii li ñuy tuddee al murid mooy kan daan ko waxtaane ci biir waxtaane kon moom dafa war fu mu toll di delloo ci xelam tey bañ a wuuteeg tey fexe ba mu wuuteeg waa jamono ji bañ a roy ci ñoom bañ a jaar seeni tànk buñ ko xut ci mukk jëmee ko ci lim xamul ndax la mu koy indil ëllëg ndax ki ñu tuddee al murid direct war koo ittee lu dul ngërëmal boromam Cheikh Ahmadou Bamba nee na isil muridu la yuridu abada gayra rida arrahmani xaytu qasada nee na ki nga xam ne moo gën ci yàlla muy al murid mooy ci jox boppam yàlla ci jaay bakkanam ak alalam ak nooflaayam yépp mu jaay ko yàlla jënde ko tedd ngay ëllëg ak texeg ëllëg ak nooflaayu ëllëg ak jàmmi ëllëg mu jaay ba mënatul boppam mënatul daraam léppam mu jox ko yàlla ba amatul dara kooka moom lañu tuddee al murid mooy donab saxaaba yi bu ndee ba ci biir waxtaan yi daan waxtaane yonante bi ak saxaaba yi ni ñuy demee ak sëriñ ak taalibe yi bi murid bi seetee ni diir bu gàtte ñi soxla yi baree ñii xëccoo xolam di ko xéer ci lu koy lor ni ñu baree te mu leer ko ne mbindeef moom ci biir suuf rek la jëm ci suuf rek te képp ku dee rëccu ak loo farlu loo amul njàmbaar boo duggee ci biir bàmmeel da nga ne su doon léegi de am na fu ma jaaroon du ma fa jaaraat te am na lu ma sàggane woon du ma ca sàggan am na fu ma sonne woon du ma sonn du ma noppalu ndax doomu aadama bi nag da nga ñëw ci sam kan bàmmeel boobu xam ne dara du la ci fekk lu ñu sa jëf daan waxtaane ci biir mbirum sëriñ taalibe loolu yonent bi sallallahu taala alayhi wa sallam daawul dañ di ko fàttali jaam ñi di leen ba ci seenu gis ak seen xalaat ak seen xol di jëmee ci loolu la Cheikh Ahmadou Bamba radiallahu anhu yeete na ba tàyyi fàttali jaam ñi di leen fàttali fu ñu toll yooyu nekk ci seen kanam ndax fi ñu tuddee al murid mooy donop sax sëriñ bi mooy donop yonent bi sallallahu alayhi wa sallam kon bi suñu borom ne inna allaha ashtara min almuminina anfusahum wa amwalahum bi anna lahum aljannata yuqatiluna fi sabilillahi fa yaqtuluna wa yuqtaluna wa'dan alayhi haqqan fi tawrati wal injili wal qur'an wa man awfa bi ahdihi min allah fastabshiru bi bay'ikum alladhi bay'atum bihi wa dhalika huwa al-fawz al-'azim yàlla jënd na ci way gëm ñi seeni bakkan la jënd ak seeni alal maanaam seen deret ak seen alal mu jaay leen ko àjjana ñuy xeex ci yoonu yàlla xeex bi di ñaar jihaad badani ak jihaadu nafsi yonent bi sallallahu alayhi wa sallam tuddee jihaad bi nga xam ne da ngaa fab jeex am sa gànnaay di xeex ca noonee ngir bëgg a yëkkati baatub yàlla di wut yi ngërëmam ñu tuddee ko jihaad ju ndaw jihaad ji mu tuddee jihaad ju mag mooy jihaad bi ngay xeex ak sa bakkan bi ngay xeex ak seytaane bi ngay xeex ak bëgg adduna bi ngay xeex ak sa bànneex
moom la yonente bi sallallahu alayhi wa sallam tuddee jihaar ju mag ji mooy jihaar ji gën a jafe mooy ji texel doomu aadama kon saxaaba yi sëñ Tuubaa daf yonente ñi ci taalibe yi sëñ Tuubaa daf leen a mas a xamal ne leen ci saxaaba yi ngeen war a roy ndax ñooy seeni baay ci diine loolu muy jamono ji nga xamee ne ba mu demee moom sëñ Tuubaa ba xam ne adduna ci boppam wan na gannaaw adduna ba adduna wan ko gannaaw adduna wan ko gannaaw ba mu yàgg mu dellu seeti di ko xiir mu gën ko wan gannaaw mu dellu wanati ko gannaaw ba dellu seeti mooy jamono ji nga xamee ne suñu borom jaxase na ko doomi soxna yi ba jubóotu la ñoom mu jaxase ko ceddo yi ba jubóotu la moom mu sa bañ seytaane fu mu toll mu sa bañ bànneex fu mu toll mu sa bañ nooflaay fu mu toll mu sa bañ nelaw yu bare ak reggaay fu mu toll keroog bis ba nga xamee ne acte bi xaadi ji acte loon ma jaxate maanaam buur boobu ñuy wax Lat Joor te moo doon ba ñu xeexee Samba Sadio te ñu jàpp ca ay jaam te ci bokkoon ci kàngami Lat Joor yi te jébbalu ci Sëñ Tuubaa mu ne ko jaam yooyu na nga leen bàyyi ñu dem daal di firi acte ba ba loolu xewee nag ca dañ ci def daal di gis ne kat Sëñ Tuubaa moom dafa xaraamal jaam yooyu ñu jàppoon ci Samba Sadio te sa vidéo bi ngeen ko ba tàyyi waaye bi nga xamee ne loolu am na te ñoom ca day ñu aajowoo gis Sëñ Tuubaa di ko laaj ndax li nga def ak li nga wax wedd li nga xam ne sëriñ see ko atte ba ceddo yi nga xam ne tuub nañu ak ñu tuubul ñëpp ànd ci loolu nga dindi ko yow dañoo bëgg a xam ana foo ko sukkandiku xam ngeen daje ba bi nga xamee ne jéem Lat Joor ak ma jaxate kala jéem gis Sëñ Tuubaa nanguñ ko yonent yi mu daan yónnee ak lettre yi yëpp mësu ci yàlla nga walbatiku dox jëm ci moom lettre ba ca mujj daf ko xamal ne rus naa malaayka suñu borom yi di ma gis may jéggi ay jéego jëm ci buuru àdduna waaye bis ba nga xamee ne Lat Joor ànd naag ma jaxate kala ñuy tukki ba jaar ci dëkk bi Sëñ Tuubaa nekk mu fàttaliku moom Sëñ Tuubaa ne ma jaxate kala lu bon bon mas na koo xamal xaraf te téere yi nee ñu man allamaka xarfan fa huwa mawlaaka te itam xaritu Maamoor Anta Sali la woon mu sàmm wala woo tax mu jóg dem di ñii ji ma jaxate kala ba mu agsee te fekk ñu lal yi ak tap yi nangu wu cee dëgg nangu wu cee toog mu toog fa suuf bi nga xamee ne ma jaxate kala nee na Lat Joor suñu waa ji dee ngi nii ba mu firee suñu atte ba noppi jéem a daje moom mënuñoo fexe ba toog ak moom tey jii nag yàlla dogal na nii ndax Sëñ Tuubaa bi mu toogee ba yàgg fàttaliku na ne daañu defe ne kat Lat Joor bi ko tax a jóg te moom waxoon na ne rus na malaayka yi jàlloog moom muy dox jëm ci buuru àdduna mu daal di wax ci làmmiñam ne leen yow kat ma jaxate kala yaa ma tax a jóg ndax doon la ziyaare ndax wëngër yi nga am ak sama waajur ak xaraf yi nga ma jàngal buur ba ni ki Lat Joor dal di xam ne dafa bëgg wan nit ñi ne leen Lat Joor taxu koo jóg lam waxoon ne buuru àdduna du dox jëm ci moom ba tey ca loola la nekk Lat Joor dal di nag léegi ma jaxate kala nan teg ci li suñu kóor sa ngal ne waaw kon nag waaw yow day jaam yi nga xam ne da nga newoon fayul bor takkul sëy deful asaka te ajiwul màkka lana waral nga wax ko ñu ne dañ leen a tooñ ñi di ay jullit te warul a jihaar ak ñoom ñu jàpp leen ñu ne ko at déet Ahmadou Seck moomu kat xamle nañu ne dafa woote woon ak yonent ne yonent la kon nag deretam dagan na mën nañoo xeex ak moom jihaar ak moom rey ko te alalam ku ko mën sañ ko yóbbu mu ne leen ana du leen ko wax mu jaxate kala ne ko moom kat waa Kajoor a wax loolu mu ne ko waa Kajoor kat dayu ñu seede ci moom buñ delloo ci téere yi ndax ñoom la ñuy xareel kuy xareel nit mënatoo koo seede mu ne kon nag waa Samba Sadio ko wax mu ne ko waa Samba Sadio it xamuñu ci dara ndax ñoom yëguñu lu xew dañoo gis rek gawar yi jóge leen penku ñu jóge leen sowu ah dal di daje di xeex amatul lu mu ca teg mu ne ko xam ngeen nag bis boobu bi loolu amee te nga xam ne ma jaxate kala nee na ko yow suñu doom ji doon nañ la jàngal di la wan yoon léegi yaanu raw yaanu gën a xam yàlla jiitu nga nu fa noonu topp ci sa gannaaw dal na pat xam ne wax ja dog na foofu sëñ bi dal di jóg dem keroog bis boobu la dal di xam ne nag muy Lat Joor muy ma jaxate kala ku mu ci doon jàpp nga sa njàmbur ci moom te fekk na booba yeneen doom yi soxna yi xam ngeen xew-xew ba xewoon ci Mbàkke Bawal ba mu jógee Mbàkke Kajoor ba tax mu gàddi ko foofu dem Daaru Salaam fekk na it booba tubaab yi amaguñ ak moom jote waaye ba tey ñi ngi am ci moom tuuti wóoloo di ko
mu dal ne inna lillahi wa inna ilayhi raji'un fekk na boobu murit yi gis nañu lu fees seen xol ci aw meloom ak jëfam ak waxam ak kàttanam ak ngëmam yàlla ak dëddam adduna ak yeete bi mu leen di yee ak li muy def ci seen xol te xamuñu nan la ko ci defee te dara mënu koo dindi te comme ko xas ba def ci sa xol gisatoo dara lu dul yàlla ak yonent bi ak sëñ bi amatoo ci adduna ngees faaleetoo sa mbokk faaleetoo dara lu dul gis lenn rek xool ko teg ci sa bët mu du loolu la ñu di leen génnee di leen dóor ñoom ñuy daanu jël lii di taal ay bu dugg ci biir di yéeg ci kaw garab ba àgg seen njolaxtal la jiital seen bopp daanu fa xasu jóg waaye buñ leen jàppee di leen mettital nangu seen i kër nangu seen i alal def leen li gën a tiis bu ñu dikkee di ko diis mu ne leen war ngeen rus loolu saxaaba yi ñooy seen i baay def nañ leen lu ëpp loolu nit doomu aadama gën na yàlla ñu fab si teg ko ci kaw boppam di ko siyee ba mu xar ñaari gaal wii gaal daanu fi bii gaal daanu fi te taxul kenn ci ñoom bàyyi diine da nga nekkoon wala nga wàññi ca dara te ñooñee kat yéene leen donn kon nag bu ma déggati kenn koo xam ne kii am na lu muy tawat wala lu muy jàmbat lu mbir tiis mel na ngeen ko def bànneex loolu le moo doon kon melow saxaaba yi ci yonente bi sallallahu alayhi wasallam moo doon meloy gaa ñi nga xam ne tegoon nañ ko bët te gis ko te xam na mu demee ci ñoolu yàlla ak bàyyi adduna ak bàyyi lépp jublu ci boromam ba mu dugg seen xol dugg goo xam ne moom na ko ba dara desutu ca waccalu ca dara adduna waccalu ca dara ndey waccalu ca dara bàyyi waccalu ca dara lenn lu dul yàlla ak yonente bi ba ñu gisee loolu ñu amee melo woowu sax boobu ñu saxoon ci melo woowu moo tax ñu doon noon ci jamono yooyu saxaaba yi nga xam ne ñoo toppoon ci rasulullah sallallahu alayhi wa sallam ne kon gannaaw ñooñu ñooy di seeni bàyyi ci diine sëñ bi nag ñu ngi leen roy alquran dafa wax ne muhammadun rasulullah walladina maahu ashiddaau ala alkuffar rahamaa baynahum taraahum rukkaan sujjadan yabtaxuuna fadlan min allahi wa ridwanan siimaahum fi wujuhihim min athari sujudi dalika masaluhum fi tawrat wa masaluhum fi linjil suñu borom dafa tagg yonente bi sallallahu alayhi wa sallam ak gaa ñi àndoon ak moom jaar ci aw yoonam te di ko roy te duñu ko bàyyi mukk mu wane ne seen i mandarga lu fës la ci ñoom kattan bi nga xam ne mooy kattanu ngëm ci seen xol dafa feeñ ci seen i xarkanam ngir bari sujjóot gi ñuy sujjóot di jaamu yàlla yërëmante gi ñu yërëmante ci seen bopp ak wan gi ñu wan gannaaw adduna ak bëgg gi ñu bëgg yàlla mu wane ne mandarga yooyu suñu borom saxal na ko ci tawreet saxal ko ci linjiil saxal ko ci alquran daañu ñu amee woon melo woowu lan leen ne ñooñu ñëw di seen i bàyyi ci diine tànk dëggoon te ngeen war a dëggaat te ngeen war a jaar ndax suñu borom azza wa jalla bu mu sàkkee doomu aadama teg ko ci kaw suuf daf ko boole ñeenti noonu yoo xam ne fu ñu toll guddeeg bëccëg ñu ngi xeex ak moom mu di bakkan daf koy xiir ci lu mu bëgg te du ko xiir ci lu koy jëriñ mukk mu di seytaane mi nga xam ne dafa njambu waxtu woo xamee ne bii def lu baax jot na mu di la ko woyefalal di dugal tàyyal ci say cër di la jox ay lay yoo xam ne moom nga war a lay ba bañ a def loolu le boo ko bëttee ba jub tàbbi sa jëf ja mu dugal gaawantu ci sa xol boo bañee gaawantu ba sellal jëf ja mu wan la sa bopp ne la yow mi mën jëf ji nag yaa gën nit ñi nga daal di fonk sa bopp daal di defe ne mbere nga dootatoo doon dara mu di bànneex mu di adduna ñooñu di ñeent noonu yi nga xam ne ñoo det doomu aadama ci yoonam yi mu jaaroon jëm ci yàlla ñu dogale ko te feek nosu leen ñoom ñëpp ñëy du àgg ci boromam du mucc tax Sëñ Tuubaa xam la ne jaam bi fu mu toll war nay xalaat ëllëgam war nay xalaat ak mujjam ndax nit dana farlu ci ragal yàlla farlu ci liggéey farlu ci jéem a xam li ko yàlla teg di ca def lu mën te du tax mu xam ëllëg lan moo di mujjam ndax gis nañu boroomi cër yu rëy boroomi may yu rëy boroom xam-xam yu bari ñu dem ba kawe ba ñun ñëpp defe ne ñii ñoo féete kaw ñëpp seen mujj di laa qadar allah wala sama wal iyaadu billahi di yàq loolu mooy li daloon ku ñuy wax Balaam ibnu Baura mooy li daloon ku ñuy wax Birsiis ndax Sëñ Tuubaa nee na fa'latuhu daqiqatun laysat tara kayfiyatan laha alladi tadabbara yuliju fi leyli nahaarahu kama yuliju fi nahaari laylan aslama nee na gisi suñu borom lu xerañ lu sew la loo xam ne lii kenn mënu koo xam day dugal guddi ci biir bëccëg di dugal bëccëg ci biir guddi maanaam ak njëggalam daf koy dugal ci biir bàkkaar di fa bàkkaar di dugal ci biir njëggalam moom jaam bi ba mu koy sàkk kenn fekk ko ci kenn fekkewu ko kenn dimbaliwu ko te la ko ca soob lay def te moom ëllëg moom tey moo xam li jaam bi nekk ji ëllëg kon nag nit ci war na ragal boromam
war na ragal boromam tey seet ñëpp yoon woo xam ne yoon mucc la mu jaar daana ko waxtaane ci kanam tuuti insha allah dafa dama bi kon seen bi nee na war nay dugal ci boppam tolluwaay bu tiis boo xam ne ci kanamam la nekk mu di génn ko roo foofu roo di génn ci doomu aadama tiis na tiis boo xam ne te ay secret la fi yoo xam ne kenn xamul ku dul suñu borom ndax bépp boo xamee ne ñaari baaraam yi day tànk commencé na sedd ba yaram bi di sedd mu gis gann teqali koo gis boo xam ne dana taal safara woo xam ne dana wex wextan woo xam ne mu ne su ko misaal ndax ñaari cosaana sa daje jëmm ji nga xam ne ban la ci suuf la dëkk waxtu wu dee xewee day dellu ñu di suuf fi mu dëkkoon roo nga xam ne minal mala illa allah ca alamul malakut la bokk day dal di gendik moom it jéem a dellu fa mu ñëwoon fa mu jóge woon muy asamaan ak mala illa allah ca la judd ca la jëkk loolu moo tax doomu aadama bi di bokki bët yi di xool asamaan booba roo gi moo war a ñibbi fa mu dëkkoon jëmm ji itam war a jëm ci suuf moo tax muy diis gan moom la ñuy def suul ñoom ñaar seenu teqalikoo lu mat di xalaat la waxtu woo xamee ne roo gi tàmbali na di génn ba fa muy génnee doomu aadama bi dana ci jaar yoo xam ne dana mat fukki junniy jaar waaye yoo xam ne benn bu ci nekk dana yàgg ci moom ne junniy at doonte gaale na ci nit ñi ne genn ko bëri itam foofu la mat ne xalaat daan bu ne ba ci kanam daan wax lan la ak sëriñ di def ak lu mu mën waaye wax nañu leen a xamal ne loolu la bokk na ci yi nga xam ne ñi fi ñëwoon ñëpp te xett li jaam ñi indi leen leeralal nañu jaam ñi mbóot yooyu ak xew-xew yooyu ngir ñu xam magub suñu borom ak sañ-sañam ak moomam gu mu moom jaam ak li nga xam ne lu ko neex def lu ko soob mu def ci moom te dara du ko ca dëkk ndax bu fekkee ne jaam bi ñu ngi xalaat loolu di xalaat taxawaayam ci kanamu yàlla tabaraka wa taala nga xam ne mooy almalikul jabbar nga xam ne laa mu àq day xokk nit ñi lu mu xas ba àtte kenn dootu ko seet ala kulli shay'in qadirun lu nekk la man dara tawu ko te ragalul kenn yéemul dara xeebul dara ngoon gi bépp pepp suuf bu nekk fa mu tegu xam na fa mu tegu la fa làq xam na ko xobi garab yi nu mu toll ak reen yi ak malaayika yi malaaka mu ci nekk li nekk taxal ak picc yi ak yeneen njanaaw yi ak ndundat yi lépp bu ci nekk la ko tax a jóg ak fa mu jëm ak na muy mujj ak lam ca nam na lépp di lu teew te suñu borom sàkk ay jaam ñoo xam ne jox na leen ay cër yu mag ci loolu le kon bu jaam bi xalaatee taxawaayam ci kanam kooku dina xam ne jaaxle boobu mu jaaxle moo tax mu wuti sëriñ bu mat sëriñ ci kaw loolu la ñuy misaal lan mooy al muridu sadiq daan ca àgg ndax sëriñ ci boppam dafa am ay charte am ay teggin yoo xam ne daf ko war a matal ngir mu mat sëriñ naka noonu taalibe bi itam am na ay charte am ay teggin yoo xam ne war na matal charte yi mat teggin yi bu ko defee sëriñ bi nangoo ci biir ak ci bitti ak njëbbalam yooyu nag yi ci nekk bari gi bari ngir nu mën ko waxtaan wi dana war a yaatu te li ci nekk rek moo di ne am na nu ngant loo xam ne daf mu dab ci sa lii di ak yére bi waxtu boo xamee ne yàggal nañu wax ci kaw rek dal di am ni ak bopp buy metti ñooñu ñaan yàlla suñu borom saafara amiin ya rabbal Cheikh Ahmadou Bamba radiyallahu taala anhu ittewoo woon na tërbiyee jaam ñi maanaam dindi lépp lu bon ci ñoom lépp luy waral ak texee di ci ñoom mu dindi ko dugal ci seen xol lépp luy tax a texe moo di sopp yàlla ak yonent bi ak sopp sëriñ bi mu xam la itam ne képp ku aju ci moom sant na la nga xam lu say farata te jëfe ko mu wax moom ci boppam ne warlu na dina bind ay taalif yoo xam ne farata yooyu yëpp ngi ci ak sunna yi ak defin yi ba dara desul ba nga xam ne li mu bind ku ci yem nga jàng lépp dara du la manqué ci sa zahir dara du la manqué ci sa baatin boo ko jëfee sëñ bi li mu fi nekk lépp ba li mu fi jógee jàngale ak xamle ak yare la fi nekke woon daf daan bind ci xalimaam di joxe ñuy jàng daf daan tomb ay tomb ngir di yee nit ñi di leen xamloo bon boni jamono ak yàq-yàq ak pexey seytaane di leen ko wattandiko lool daf daan rëdd ay rëdd di ci yeete daf daan joxe ay misaal yu bari di waare dégg ngeen misaal yi mu daan joxe yu bari la daa ngeen faral di dégg ñuy wax ne bi nekkee gànnaar bokk na ci misaal yu bari benn ci mu di ñu murit yi baree di dem ak ñu leen xam dawa ñu leen ñu def ñu mbiri lamb yi daan def boobu moo di watu ay tax ak jiri ak ay faaraara yooyu le waaye biñ demee ba sori xam ngeen ni àll gànnaar mel ñu réer fekk na nag sëñ bi
mas naa taxan lu matt mu bare jekki ba benn bis jant soog mu dajal ñu ko ci pinc ma ne nañ ko taal biñ ko taalee jëneer ba rëy ba fotoon di ko seen buñ jël daataan jot gaa ñooñee watu woon wati fi yooyu juróom mbër yi ak ci suba si biñ nuyoo muy ñaari kéemtaan yoo xam ne kéemtaan la bu Sëñ Tuubaa def te it yar jaam ñi ak yéeneen rek moo ko ci dugal ñu leen laajee ni leen mu yéen na ngeen def ba ñëw ñu ne nun de dama nuruloo nag daañu sàggan ñooñu le mu ne ni ngeen def nag ba xam bërëb bi ñu ne ko nun de safar woowu ñu taaloon moonu gindi mu dal ñu leen ndax xam képp ku réer safara lay gindi suñ koy waxee benn lu mel ni wunk ndox ca kaw kut ba ñu defee ne wunk la buñ ko jëree ba mu daanu dee ñu xool ko nag ki kat si ndax la du mu ne ndax xam lépp loo bëggul ko la jaawale moom bu ko nuru looti nga xam ne yéen leen kon ci ñaar yooyu yëpp loolu moom la yonente bi sallallahu alayhi wa sallam ne man tashabbaha bi qawmin fa huwa minhum képp ku nuru ay nit yaa ñoom a bokk al mar'u ma'a man ahabba loolu lépp sëñ bi def ko daan yeete ngir ne nit bañ a fooy boppam ndax jëmmi doomu aadama lu yàlla diisal la def na ci biiram lu diis lu am solo waxtu bu ko jaaralee fu mu warul a jaar tooñ na yàlla tooñ bu rëy ndax liggéey bu rëy boobu mu liggéey bind jëmmi ji mu doon jëmmi rasulullahi sallallahu alayhi wa sallam def ca xel def ca xol boo xam ne ndabal xam yàlla la di ndabal leer nit ki walbati ko jëfandikoo ko ci loo xam ne lii seytaane la jëfandikoo ko ci loo xam ne li luy naqar yàlla la tooñ na tooñ bu mag a mag boo xam ne bu ëllëgee dana gis na mu toll ak fa mu toll ci yàlla kon seen bañ na kuy nuru ku sàggan bu jógee ci loolu taalibe bi xam na war na xam ne xàq sëriñam lu diis la ci moom te mënu koo matal mukk mënu koo matal ndax sëriñ bi ab taalibe du alal ci moom du alal ab liggéey la ab yen la ab coono la képp koo xam ne jàpp nga ko alal bu keroogee da nga xam ne njuumte la ndax am na charte yoo xam ne képp ku mu dajewul ci yow boo nangoo addiya lekk ko bu keroogee te amuloo añ boo fayat ñaqu gor woowu nga lekkoon da nga am tiis woo xam ne da nga rëcc boo xam ne rëcc du ko mën a weesu bu fekkee ne rafet njort la ci dugal wala da ngaa wayefal mbiri yàlla wala da nga gàtt xel wala da ngay toppandoo ndax bépp jaam boo xam ne dikk na ne la aslamtu nafsi amuloo añam ëllëg yewi woo ko mu seeti feneen nga gàllankoor ko ba yomal xiyaam amuloo loo ko fayee bu keroogee dana jàpp xàqam ci yow dana jël xàqam ci yow de ndax Sëriñ Tuubaa wane na ci Masaalikul Jinaan sëriñ bu mat sëriñ nan lay mel sëriñ bu mat sëriñ taalibe bi jublu ko ak mu dëdd ko lay male du ko campagne du ko propagande suñ ko sañe campagne mooy mu leer ko ni moom rek moo mën a yëwéral mbiram te bu ko fi weesoo du gis feneen fu mu baaxe mukk loolu yërmandeem dana tax mu xëcc ko waaye lu dul loolu du ko woo ngir njëriñal boppam ndax nee na bari na sëriñ boo xam ne boo taggee beneen sëriñ si moom mu naqari ko lu waay baax boo ko taggee si moom donte moom xamoon na ku baax la mu naqari ko waxtu woo xam ne ni wacci nga ko fa dem wuti feneen mu am naqar nee na nag kooku alkande dal na ko ndax bu fekkoonte ne muccub jaam bi rek ko itteel kon mucc gi na ko amee ci moom na ko amee feneen ñoom lay yemale képp wala yu bari bir ci xaalihi abat loolu tax Sëñ Tuubaa xam gi mu xamoon lan mooy xeet li jaam ñi ak lan moo leen di musal ak ci war a jëm ci yàlla lan moo koy àggale ci yàlla ñun daan tarbiya daf daan bu ne jàkk nit xam ci xolam lan moo di ràggam bu fekkee ne dafa rëy lan mooy dindi rëy gi bu fekkee ne dafa tàyyeel lu koy lanay dindi tàyyeel gi bu fekkee ne dafa bëgg adduna ana lana koy dindi bu fekkee ne itam dafa bëgg daraja lu koy dindi ba ràggi xol yi jeex
moo tax mu daan xiifloo ñii di leen marloo daan taral seeni jëf di yedd ak di ñaax képp koo xam ne gis na ci sa xol lu ko waral di leen xiir ci ñàkk di leen liggéeyloo liggéey bu métti loolu lépp ngir wulli leen ndax ku ñu tërbiyee ak ku ñu tërbiyewul ci zahir boo ko dee xool mu mel ne der wu ñu sëbëj ba mu nooy népp ak der bi nga xam ne dañ ko fees rek wacc ko mu wow noonu ñu wutee mu di leen ba max ci ak wéet ngir ñu bañ leen a wàll genn ràdd ngir bu ñu wéetee mën a xalaat seen digganteeg seen borom seen digganteeg sëriñ bi nga xam ne mooy bunt bi ñuy jaar jëm ci yàlla mooy bunt bi ñuy jaar jëm ci mucc ndax ñi nga xam ne noonu la ñu xamee nit ki fi mu toll bu tolloo ci di jag te jag gi landeegul ci moom ba lëf mën na koo fab bi lëf mën na koo wàll dañ leen daan ber noonu Seydina Omar waxe woon saaba yi ku ko ci tàgg bëgg a génn Madinatul Munawwara mu ne la déedéet jihaar yi nga daan jihaar ànd ak yonent bi am nga ci lu la doy léegi li gën ci yow mooy bu la adduna gis bul gis adduna ndax nit dem na ba jag defe ne sotti na mu wan fa gannaaw la mu doon def dugg adduna jaxasoog ñeneen ñu soppi ko ba wëlbati ko dindi lañ ca defoon yàq ko loolu la nag képp ku ko mën la fegul sa nit dete nga daf daan wax ne képp koo xam ne xamal na la adduna sonal na la kon nag mbir mi nekkul lu jàppandi nekkul lu woyof nekkul lu yomb lépp lu baax laaj na coono laaj na muñ laaj na sonn te képp koo xam ne bëgg nga li ngay wut nga am ko te nga mucc nga dëgër ci Sëriñ Tuubaa sax ci na nga seet la mu daan digle ak la mu daan tere nga wattandi ko la mu daan tere def la mu daan digle te saxal sa xol ci yàlla ak yonent bi ak moom képp koo xam ne woyofal nga ko wóoru nga sëñ bi nag yërmandeem dafa bari woon yërëmoon na jaam ñi yërmande joo xam ne moo raw yërmande ji ndey di yërëm doomam taalibe yi mënuñoo fexe ba jot xàqam ba fay ko mënuñu ko ak lu ñu mën a def matam gi matoon ci bëti képp ku ko gis tax na boo ko dee xool yaa ngi jaamu yàlla gis boo ko gis boo toogee balay jël ci yow di la xiir ci lu baax di la bañ loolu bon dana mat diir bu yàgg loolu moo tax sëriñ bu mat sëriñ ñu bëgg ku koy faral a ziar sa mat gi mu mat tax na sàmmonte gi mu sàmme woon toog sharia ak xaqiqa lépp loo xam ne yàlla màggal na ko jox na ko cër ba ca war téere yi dañu wax ne alkaamilu man laa yutfiu nuuru maarifatihi nuura wariihi wàllu yi dana am ak jege yàlla amuk xam yàlla ba yàlla xamal ko ak muccam mu mën a musle itam waaye xam yàllaam def mu doyloo xaqiqa ba sàggane sharia wala mu sàggane ci dara Sëñ Tuubaa moom kaamil la te kaamil mooy ki nga xam ne xam gi mu xam yàlla leer xam gi du ko gënd mukk ba mu sàggane dara ci àttey sharia ndax lépp lu yàlla màggal yonent bi màggal ko wala yàlla digle ko daf ko fonk boo xam ne gii mbindeef mënu koo weesu warmaal na ci ko bindoon warmaal goo xam ne jéggi na dayo warmaal na yonent bi war na joo xam ne jéggi na dayo sopp na leen itam sopp goo xam ne tax na léppam di texeel itteem itam nekkoon na itte joo xam ne bàyyiwul kenn ci jamono matala bi lépp li ñu naan mujje woo ko mu réer Sëñ Tuubaa du mujje mukk mu réer lépp ma mat lépp lu mu fekkoon ci sharia daf koy matal ba mu mat sëkk jox ko xàq ja ci war waaye lenn loo xam ne lii yonent bi indi na ko Sëñ Tuubaa warmaal na yonent bi war ma gu rawanteeg gu jombanteeg lu yonent bi fonkoon wala yàlla fonk ko mu woyofal ko loolu moo taxoon ci zahiram ak baatinam lépp ay jëfam du ñu ñéeme yoo xam ne yi ñu yéem jaam ñi la dañu wax ne nag kon mbaam bu ŋaaxee mbaam doo nga koy tontu xaj bu ndawee xaj doo nga koy tontu kon nag képp ku woote ña xeetoog yow ñoo lay wuyu kon nag képp koo xam ne yaa ngi koy askanoo war nga fonk zahir ak baatin war nga góorgóorlu ci sa zahir rafetal ko rafetal say teggiin matal sa diine daan dem ci teggiin ak li ci Sëñ Tuubaa bind ak li mu ci wax bu ñu demee tuuti kon li war murid bi moo di sopp sëñ bi ba jeex tak ndax Sëñ Tuubaa nee na sopp gi ma leen sopp du caa génn moo leen di jëriñ waaye sopp gi ngeen ma sopp yéen moom leen di jëriñ
yonent bi sallallahu alayhi wa sallam alquran daf ne ko innaka la tahdi man ahbabta walakin allah yahdi man yasha wa huwa alam bil muhtadina yow du ca gini koo sopp rek dal koy mën a texeel waaye ki yàlla sopp te mooy ki la sopp yow mooy texe moo tax ñu boobu nga xam ne xeetu ki toppe ak ki mu topp askanoo gi ñu askanantoo ba yàlla boole leen aw yoon moo tax yonent bi sallallahu alayhi wa sallam alrawaahu junudun mujannada roo yi ay lël ay kuréel la yu suñu borom boole lépp loo ci xam ne lii suñu borom wane leen na leen gëndale seen diggante dañuy doon benn bët boo xam ne ci féewal mu leen dañuy féewal ndax wàllu yi bu ci nekk dafa am ñaari leer buy xëcc ku ñu yërëm ak leer buy bëmax ku ñu xañ kon sëñ Tuuba dafa am leer goo xam ne gii day xëcc képp ku yàlla yërëm moo tax te it ak leer boo xam ne gii day bëmax képp ku war a texee di moo tax mu ne shaqaa man lam yahwani qad kutiba képp koo xam ne soppuloo ma suñu borom bind na sa texee di ca alluwa di nga xam ne lu mu ci bind du ko far suñu borom itam may ko mat boo xam ne fu ko jaam ay ci moom woowe mu wuyu la may ko sutura soo xam ne képp ku aju ci keneen koo xam ne matuloo la nga woote boo woowee kooku moom mu wuyu la ngir suturaal kooku mu nit kon daana sonn waxtu jamono bépp dundam bépp mu di ko liggéey te du tax mu mën a matal lenn ci xàqi ki nga xam ne mooy sëriñ bi nga xam ne mooy buntu texeer yomal xiyam ba nga xam ne bu fekkoon gént na gis ni xaqam demee ak sëriñ bi dana mel ne day julli mu topp ci moom sëriñ bi taxaw di julli moom mu toog ndax gàttañ la gi mu gàttañ la ci xaqam mu rawati nag jamono gi ñu toll ndax sëriñ bu mat sëriñ benn genn jamono du ko fàtte mukk taalibe yi taalibe yi bari jamono bu nekk dana fàttaliku ku nekk dana yër xolam gis la ko cay lot ak la ko cay jëriñ taalibe bi nag day nelaw ba yandoor fàtte ko fàtte yàlla fàtte yonent bi fàtte sëriñ bi te mooy wasilaam di koy àggale ci yàlla kon li koy jëriñ mu ngi tàmbalee ci wattandiku lépp li ñu ko tere te jëfe lépp li ñu ko digal te baril ak tuubam fu mu toll di dellu ci yàlla bokk na ci yoon bi nga xam ne mooy tariqul iradati mooy yoon murid ñi nga xam ne noonu la ko sëñ Tuubaa xamle arkaanu bayti jamil qawmi arbaatun biha yu assasu bunyaana wilayaati nee na ponk néegub wilaya mooy lan wali képp koo xam ne kii nee nga diw mi wali la saxal nga ne xaritub yàlla saxal nga ne àjjana la jëm saxal nga ne nit bu rafet lay deewaale néegub wilaya nag ñeenti ponk yi ko yenu moom la sëñ Tuubaa wax ne ñeent la mu ne noppi mooy bañ a baril say wax ci lu dul turu yàlla bañ a baril say wax ci lu dul salaatu ala nabi bañ a baril say wax ci lu dul tagg rasulullahi sallallahu alayhi wa sallam wala waxtaane gaañu baax ñi wala lépp loo xam ne daf lay fàttali ëllëg ndax dañu ne man sama ta najaa képp ku noppi da nga mucc waaye wax bu baree donte li ngay wax du bàkkaarit fàtte nga yàlla da ngay daal di fàtte adduna fàtte alaxira fàtte ëllëg fàtte traayu bàmmeel nekk ci wax ji di wax ñu di la ko bindal ba bu yomal xiyaane téere bi nga xam ne ci la ñu bind li nga defoon ak li nga waxoon lépp day diis gën te lépp da nga ko jàng te wax yonent bi sallallahu alayhi wa sallam nee na ci yeete gi muy yeete yàq wax nee na doomu aadama dana wax benn baat boo xam ne du ci jublu lu dul reeloo ñi mu toogal nee na dana xalambaay ci xuy safara yomal xiyaam juróom-ñaar fukki nawet ci baat boobu mu waxoon Seydina Abubakar radiyallahu taala anhu fekk nañ ko mu téye ci lamiñam ñi di ko xëcc ñu ne ko looy def nii mu ne lamiñ bi daf maa rotal ca rotuwaay ba moo tax daf maa tiitloo ba ma mere ko kon lamiñ bokk na ci li gën a lore ci doomu aadama ndax nee ñu cër yëpp buñ xëyee di ko tawat ne ko boo muccee nu mucc ndax lépp loo wax ci sa lamiñ day jeexital ci sa xol te daf cay des di tâche boo xam ne feeg tuubuloo ko ba yàlla jéggal la ko ba nga fàtte ko daf cay des kon bu ñu sumtu noppi wa juwoon ak xiif itam dafay lu baax ci nit luñ ci jublu du xiif boo xam ne bii day dem ba lor nit ki waaye wattandiku reggaay ndax yonent bi sallallahu alayhi wa sallam nee na maa mala ibnu aadama wi'aan sharran min batnihi doomu aadama mënu la seetal ndab lu yées biiram ndax waxtu wu nit ki reggee bu ëpp nelawee ëpp ci soxlaam day dal di tàyyeel day dal di fàtte yàlla te reggaay day talal deret te deret joow ji dugg ci xol bi day fatt leeru xol day tax du mën a ba taatam leer yàlla yi wëndeelu yonent bi sallallahu alayhi wa sallam nee na suñu borom am na ci jamono yi ci ay jandikuy seen jamono bi ay
uppi uppi yoo xam ne uppi xéewal la uppi yërmande la uppi barke la uppi yërmande la uppi leer la na ngeen fexe ba taatan seen ndab ci jamono yooyu le te xiif nag nee ñu moo gën a aay ci bakkan ndax dana alim bi nee na suñu borom ba mu bindee bakkan ba noppi daf ne ko waaw yow yaay kan fekk ci yëpp laaj na leen yéenay kan ñu ne ko nun de jaam lañu yow yaay suñu borom mu ba mu àggee ci bakkan ne ko yow yaay kan mu ne ah man maay man yow yaay yow borom tabal ko ci xuru safara nakk ko ci mu am ci juróom-ñaar fukki at bi mu génnee suñu borom ne ko yaay kan man maay kan mu ne ko man maay man yow yaay yow mu dellu ko ci ba mu am si juróom-ñaari téeméer ci safara mu delloo si ko ne ko yaay kan ak man maay kan mu ne ko yow yaay yow man maay man mu boole ko xiif ñaari weer ak fukki fan dong bu mu ko delloo see ne ko yow yaay kan man maay kan mu ne ko yow yaay suñu borom bu sell bi nga xam ne yaa moom man maay sa jaam bu ñàkk solo bi ba tax suñu borom kon dal di def ci xiif yërmande ak xéewal ak ndimbalal jaam ci jëm ci yàlla moo tax sëñ Tuubaa ne sumtun wa ju'un tawilun ba'dahu saharun foog mooy jaamu yàlla guddi wa uzlatun ak beru tandiku jaxasoo bu bari da ngeen gis ci Masaalikul Jinaan ne am na ay charte nit ki bu fekkee ne dafa mel ne docteur buy faj jullit ñi aajo woo ko ak jaam ñi sañu la beru bu fekkee ne day aji jàngale joo xam ne day xamal nit ñi seen diine ak seeni waru gar sañu la beru naka noonu imam joo xam ne day jiite julli gi sañu la beru waaye ku dul ñooñu bépp boo xamee ne waxtu nit ñi aajo woowuñu la beru mu ëpp yërmande ci yow moo lay gën a jegeel yàlla moo lay tax a mën a xalaat sa digg sa borom wala sa digg sa bàmmeel wala li nga weesu woon ci ay bàkkaar di ko balu ak di ko riccu ak di seet sa ëllëg fi nga jëm te àgg boo fa te xamuloo loo fay fekk mu tax nga di ko fàggu lu la fay musal moo tax ñu mu ne wa uzlatun an suyuxin bil isharati Cheikh Ahmadou Bamba di xamle ba tey yoonu mucc woo xam ne daf ko fiy tëral muy lu fiy def waxtu woo xamee ni sax nekkatu fi ba nit ñi dem nañu ba weesale seen bopp ci kaw ñàkk a xam la nga xam ne noonu la ñi ko njëkkoon a topp daan jëfe ba ña ca topp lañ daan jëfe ba ña ca topp bañ dem ba réere ko lim bindoon des fi di loo xam ne lii ba tey jaam bu ca jaar mucc mu ne tariqahum ashiratun jaat lawazimuha la budda minha li arbabil iradat fa maqtaduhu ma yufdi ila safarin minha dalilun ka cheikhin fi futuhati mu ne gaa ñu baax ñi nga xam ne dañoo jóg jëm ci seen borom dañoo sàkkal yoon woowu la mu mel ne ak tukki kuy tukki am na yoo aajo woo yoo xam ne dara mënu caa ñàkk loolu lépp mu sàkkal kii tukki jëm ci yàlla lu ci nekk ñu nirale ko kuy tukki jóge ci dëkk jëm ci dëkk la ngay aajo woo mu sàkkal la ko ci loo xam ne lii ak jaamu yàlla la wala ak fogaru wala ak faggu mu ni xam nga ne kuy tukki da ngay njëkk a amul nameel nam na dem ci dëkk sàngam ngir am fa soxla naka doon ki nga xam ne jaam bi nga xam ne toog na ba seet ne moom nii ak muccam mu ngi ci dellu ci yàlla buddiku wat ci li mu nekk caaxaan yi mu nekk ak sàggan gi jublu ci boromam ngir mu mucc ëllëg mu am itam dogu fas yéenee def loolu la daal di jóg jaar ci yoon bi maqsad boobu mooy jublu boobu mooy jëkk mooy maa yusbi ila safarin waaye kuy dem te xamuñu fi ngay jëm mosuloo fay ka cheikh ngir futuhaat yi mooy sëriñ bi nga xam ne xam na yoon wi ndax jaar na fi ba àgg ba dellu si waat di wut ku mu yóbbu kookale boo àndee moom mu di la tegtal wala mu jàpp ci sa loxo wala mu boot la wala mu turóom la doo mooy yoon wi te da nga àgg wa zaadu kuy tukki da nga aajo woo yóbbal lan mooy yóbbalu fii tukki jëm ci yàlla wa huwa tuqaa moo di ragal yàlla ndax ragal yàlla boo ko defee sa xol bii seytaane dana ci ragal a dugg wala ak duggam dana ko jafe ndax xol ñaari bunt la am bunt boo xam ne mooy buntu yërmande mooy buntu malaakam yërmande mooy buntu waar mooy buntu leeru yàlla ak beneen buntu boo xam ne mooy buntu seytaane mooy buntu bànneex mooy buntu bëgg adduna waxtu woo xam ne ni seytaane du yur na xol bi fekk ci nag keneen ci dugg si te mooy li jëm ci yàlla day dellu gannaaw bés dugg si kon ni nga xam ne nit ki kii tukki noonu lay xiife aajo woo yóbbal boo xam ne bu xiifee lekk ci ki nga xam ne itam dafa am dogu jëm ci yàlla waxtu woo xamee ne dem na ba yàqu-yàqu yi jamono wala nopp coono wala dara sonal ko ba mel ne ci xiif ragal yàlla boobu moo koy dagg ndax bu fàttali ko li nekk ci kanamam day dal di mel ne ku lekk ba jour maanaam itteem day dal di wér dal di dëgërati wa zaadu huwa tuqa minha silaahu bu kuy tukki aajo nga gànnaay wa huwa alwudu alladi yanfi najasati mooy taqoo am njàpp xam nga ne àjjana nag àjjana yu bari la dañ ne juróom-ñetti bunt la waaye juróom-ñetti bunt yi bunt bu ci nekk ay àjjana yu dul jeexane ci biir nit ki mën naa dem ci téeméeri àjjana ndax yonente bi sallallahu alayhi wa sallam bi mu wëree àjjana nee na
Bilaal ana ci jan gis nga ma jiitoo àjjana ndax bu ma duggee rek danaa dégg sa tànk mu ne man de yonentu yàlla bi xaw ma dara lu ma def lu dul ne waxtu ma mu sama njàpp tojee rek dinaa jàppaat te fu ma jàppee dinaa julli ñaari rakka mu ne ko waaw kañ loolu la loolu kon saxom njàpp baax na moo tax Sëñ Tuubaa santaane ko nee na gànnaay la boo xam ne gii day xeex seytaane ndax ki nga xam ne dafa ànd ak njàpp fu mu dajeeg leeru yàlla bi dina dugg te it suñu borom dana ko musal ci lépp luy wëndeelu loo xam ne nii luy fàbbee la loolu tax ulama yi ñu sopp boo jëmee ci wàllu yi nga jàpp boo jëmee ci borom xam-xam nga ànd ak njàpp boo jëmee ci buur nga ànd ak njàpp ndax bu fekkee ne yaa ngi jëm ci buur aduna boo xam ne ku dëngale lépp luy ayam yàlla dana la ci musal bu fekkee ne yaa ngi jëm ci nit ku baax lépp loo fa fekk ci yiw lépp loo fa fekk ci leeru yàlla lépp loo fa fekk ci ngërëmal yàlla da nga ca am sa wàll moo tax taxoo am njàpp baax taxoo am njàpp kon moom gànnaay la li sëñ bi ne minha silaahu wa huwa al-wudu alladi yanfi najasaati minha siraaju bi zikrillahi jalla ala minha al-mataaya bi himmatin aliyaati bokk na ci li nga xam ne kuy tukki dana ko aajowoo ndax léeg-léeg mu guddi mu jaar ci lëndam moo di lamp bii leeral yoon wi ci kuy tukki jëm ci yàlla nag mooy turu yàlla sikkar tudd turu yàlla maanaam sa gënin bii turu yàlla sax ci bari na ay tuyaaba bari na ay njëriñ te it dana leeral xol ndax tudd yàlla boo seetee ni ko sëñ Tuubaa waxee ci Masaalikul Jinaan nee na sart la ci te li nga sol na laab yow ci sa bopp nga laab béréb bi nga toog laab nga jublu penku benn nga sarant laayu wala nga def nit kuy julli ni muy tooge nga tooge ko te nga fekk itam nga ànd ak xet gu neex ndax xet gu neex boobu malaayika yi dañuy ñëw di la déglu ak jinne yi nga xam ne gëm nañu yàlla ak yonent bi dañuy ñëw di déglu kii sikkar di foon gémmiñam bu ko defee ñooñu ñëpp dañ koy ñaanal te ñaanal bi ñu koy ñaanal ñaan gi ñu koy ñaanal dara du ci moy ndax ñaanu malaayika du moy jinne yi gëm itam day ñëw di déglu ki nga xam ne mooy tudd turu yàlla yi moom it ak ñaanam du dellu kon bu fekkee ne mu ngi jëfee noonu turu yàlla woowu suñu borom daf ko santaane ne alladina yadkuruna allaha qiyaman wa qu'udan wa ala junubihim wa yatafakkaruna fi xalqi samawati wal ardi mu tagg gaa ñi nga xam ne dañuy tudd yàlla bu ñu toogee bu ñu dijee bu ñu tëddee bu ñu taxawee fu ñu toll rek ñu ngi faral di tudd turu yàlla tudd turu yàlla woowu kon bokk na ci li nga xam ne mooy lamp ku jëm ci yàlla Sëñ Tuubaa santaane na ko mu ni turu yàlla ni mu demee ci xol mu ngi demee ne ñi nga gisee teen yooyu nga xam ne dañuy def bant ci pind bi wala ñu tabax koog si moom goj bi di ci jaar xam ngeen ne goj buum la te buum dafa nooy waaye li muy jaar ci kawam goj la waaye jaar bi ñu ci faral jaar bari gi mu bari dana tax mu sàkk ci aw marque sàkk ci rëdd woo xam ne daf koy gas bu mu xóot naka noonu ndox goo xam ne da ngay gis ni muy toq jóge ci kaw di dal fi muy dal te bañ a dakk mukk di dal day dal di gas foofa ak lu si moom ba dëgër noonu la tur yàlla di def ci xol fu mu toll gàkk bu mu ci fekk daf koy raxas ba mu set bu fekkee ne nit ki defee ne ko na mu ko war a jëfee moo di mu sàkk ñu jox ko lim boo xam ne du ëpp du yées ci tàmbaleem mu saxoo ko te du ko jël ci waxtu woo xam ne bi wu ñu ràññal la li nga xam ne noonu la ko sëñ bi ci waxee Masaalikul Jinaan kon tu yàlla day raxas xol di ko laabal di ko aar itam ba seytaane di ko dugg di ko leeral day barkeel ak dund itam képp koo xam ne bëgg nga te dund barkeel na nga bari tu yàlla daan waxtaane xasaayid yi ni mu demee ci tu yàlla kon minha siraaju bi zikrillahi jalla ala minha almataaya bi himmatin aliyaati kuy tukki da nga war dara da nga dugg wala nga war mu ne li ngay war mooy itte am itte ju rëy ju kawe joo xam ne ji moo lay yóbbu fa nga jëm itte jooju day dolli kattanu ko róor day dolli rawxaaniya mu ne minha al-ustaaz bi ajzin wal xizaamu la daa ahli tariqati xazmun bil xaqiqaati kuy tukki da nga yor ab dokk moo di yet yi mooy aj wane sa yat jëm ci yàlla wan sa borom ne ku aajo woon nga jëm ci moom mënuloo dara xamuloo dara ci moom nga yëpp moo yor sa mbir yëpp leen ci kar wax soo xam ne gërëm yàlla gërëm ak suñu maam gërëm sax dana ko xeej ba mu xam ne tuuti yàlla gërëm la dinañu ci tur yàlla ba jaxasoog boromam ba duutu xam ne boppam ak boromam loolu moo tax ci sarkat bi ne ana man ahwa wa man ahwa ana nahnu ruuxaani xalal na badna man ci ma sopp ba di ko jaamu àgg naa ci man ba jaxasoog moom ba man maay moom mooy man ñun daal ñun ñaar daal ñoo ngi mel ni ñaari ruu ñu dugg ci benn yaram ñu moom ak boromam loolu moo tax beneen suuf yi di wax ñett ni
ci waxi doo xam ne Abul Mas daf koo xam jëmale ci leneen raqa zijaaj wa raqatil xamru wa tashabaha fa tashakala al amru fa ka annama xamrun wala qadaxun wa ka annama qadaxun wala xamru ni kaas bi dafa set wecc naan biñ ci sotti dafa sell ba ñu niroo ñoom ñaar boo dee xool forme bi da nga naan kaas rek a fi ne ndox nekku ci boo dee xool ndox mi da nga naan ndox ñu ko see fi ne gisuma kaas ñu nit ki noonu la demee boromam ba nga xam ne moom ci boppam dafa mel ni mooy jëmmi boromam mel ni mooy moom ndax xool nit suñu borom dafa xaw mel ne la fi mahfuz alluwa la joo xam ne pour suñu borom bind lépp luy am ba ba saa di taxaw ñi nga xam ne seetu lépp lu jàkkaarloog moom noonu la image seetu bi di feeñ li image li taxaw di feeñ ca seetu ba noonu la fi mahfuz mel xol nit nga xam ne liggéey na ba xolam sell day mel ni seetu xam ngeen ne ñaari seetu bi jàkkaarloo su war a yu nekk ci nelaw yu nekk ci biir seetu day daal di feeñ ca seetu bee xol nit ki sell ci wuute bànneexam ak bari turu yàlla ak liggéeyal yàlla ba xol bi set ba amatul benn gàkk nit ki bu nelawee wala muy yëpp di yàlla lu bari jëm ay bëtam ba dara li koy delloo si ci àdduna wala lu koy fàttali nekkatul ci xolam seetoom boobu nga xam ne mooy xolam day ubbi ko jàkkaarloog la ko mahfuz muy jàng secret ca nekk yëpp di jànloog malaayika yi di jànloog ruuxi yonent yi di gis yawmal qiyaam di jànloog arasa kursi di jànloog lépp loo xam ne ci malakoot la bokk loolu bu fekkee ne jaam bi def ci àgg ci ak jaamu boroomam xolam fu mu toll day sikkar zikrul qalbi mu ëpp tiyaaba zikrul lisaan yi maanaam xol boo xam ne bii day tudd yàlla waxtu nit ci nelawee ak waxtu yu yewwoo Sëñ Tuubaa misaal na ko bi mu naan law mi ibadatu rabbin la sharika lahu qalbi yudabbiru ayan tuurisul xikama nee na samay nelaw jaamu yàlla la yàlla mi nga xam ne amul bokkaale nee na sama xol waxtu may nelaw it mu ngi settantal aay alquran yi ak maanaa yi li ci yàlla wax jëmale ko ci bind nit ak li mu ci wax jëmale ko ci jaam ñi ak li mu ci wax ci ak waaram jëm ci bis ci doole leneen jaam bi dana dem ci loolu ba bu fi jógee bu dee it day jaamu yàlla day julli ci biir bàmmeelam xam ngeen ne nee nañu képp ku dee si gis bi nga daan gis yëpp dog na li ndoom joo fi bàyyi woon muy nit ku baax di la ñaanal wala garab boo jëndatoon ñuy toog ci kër gi wala ñuy lekk ci meññet mi wala jumaa joo tabaxoon wala koo jàngaloon mu xam lépp loo fi defoon te yii wa def ci jaam ñi di ko jëriñoo loolu moom tiyaawam dana la fekk si waaye lu dul loolu yow mënatoo jëf dara waaye jaam bi jëf ba àgg fii moom suñu borom dana ko may ñuy julli ci bàmmeelam te xam ngeen ne jël julli boo xam ne jaam bi daf ko def ci bàmmeelam moo ëpp tiyaabay nit koo xam ne dafa bind junni at di jaamu yàlla mos la noppalu ba junni at yi de mu dee suñu borom dekkalaat ko mu dellu di jaamooti yàlla ba amati junni at ñu dekkalaat ko mu dellu ci jaamu yàlla ba amati junni at kon junni ci biir bàmmeel ko am darajaam suñu borom may na la xéewal bu réere goo xam ne amul xiyaas mu ne xol suñu borom mi nga xam ne noonu la bindee ci lawhul mahfuz lépp secret ak lépp luy ànd ba ba saa di taxaw xolub doomu aadama suñu borom daf cee def secret yooyu yëpp ab téeral boo xam ne dañ ko caa bind waaye li tax nit ki di ko mën a jàng moo di nekk di nekk ci adduna nit di ay attache terrestre maanaam mbiri adduna yi moo koy sëkk mu mel ne bërëb boo xam ne dañ caa bind ngelaw li di sëkk mbind ma ba dootu feeñ ñu ngi ci sotti lu lëndëm di ci sotti lu takk ba mu defu sën nga xam ne mbir mi kenn mënatu cee gis dara waaye suñu yàlla ak liggéeyal yàlla ci anam ñu ko santaanee mooy sàkk suuf soosule ba àgg ci mbind ma raxas ko ba mu set loolu moo tax xolub jaam bu set ba àgg ci dayab set borom day xam secret yi yëpp ndax lawhul mahfuz buñ ko misaalee nga xam ne ci la lépp nekk ba ba saa di taxaw
ñi ca xam-xam yooyu nekkee ñi ca xew-xew yooyu amagul ñi ca nekkee mu mel ne tey jant bi waxtu yu sowee weer wi leeru jant bi moo ko leeral leer ga bi bàyyi ko ci jant bi ba leeral weer wi xam ngeen ne leer ga ca weer wa ga ca jant baa ko ëpp weer wi leeram di jaar ci palanteer dugg ci néeg fekk ci armoire boo xam ne dafa ànd ak seetu leeru weer wi leeral seetu ba mu dal di tàppee marqué ci suuf xam ngeen ne suuf soosu leer gi ci suuf si gi ci seetu bi ko gën a leer gi ci seetu bi ga ca weer waa ko gën a leer ga ca weer wa ga ca jant baa ko gën a leer noonu itam la xam-xami jaamu yàlla yi deme ñenn ñi ngi mel ne ñuy seeti seen xam-xam mooy foofu ci suuf fi nga xam ne leeru seetu bi moo ko leeral ñenn ñi ci seetu bi ñenn ñi ca weer wa ñi ca def ca jant ba ba tax na secret ci borom yi ci kaw suuf borom xol bu leer bi ni ñu koy xamee xam ne lépp lu am ci secret mën nga koo xam sax ci xobu garab yii nga xam ne ni ñu ko inspiré fee ca lawh mahfuz lañ ko inspiré ci lépp loo gis suñu borom ne wa in min shay'in illa yusabbihu bihamdihi lépp loo gis ci adduna lu muy tuut tuut lu muy ñàkk fayda mu ngi sabbal suñu borom di sabbal màggam gi mu ngi yenu ay secret yoo xam ne borom basira ko mën a gis ndagam yaa ngi dëggal borom gisaane gi nga xam ne tomb yi mu def ñu ngi ci xamee ay secret yi mu lay wax ne dana am ëllëg di dëggal borom tëri bi nga xam ne ay petaaw lay sànni di dëggal astrologue bi nga xam ne ci biddiw yi ak seeni position ak ñu féetente lay jële loolu le nga xam ne moo gën a suufa sax ci nga xam ne mu ngi seete ci suuf si nga xam ne ci la leer bi jógee ci seetu bi ma waxoon te leer bi jógee ci seetu bi ma nga jóge woon ca weer wa jóge woon ca jant ba fi gën a suufoon nga xam ne kooku sax nan la moo gën a moo ëpp xam-xam gisaane kat boobu wala borom pettaaw boobu wala borom yooyu la ndax kooku ci lu mel noonu donc seytaane moo for ca sa leer bi gën a wooyee fa la seytaane sore ñu di ko misaal ci yooyu kon nag ka nga xam ne moo àgg ci dem ba yëre ca jant ba maanaam muy lawhul mahfuz waxuma la umul kitab al imam mubin jëlale naa ko xam-xamam a gën a wóor kon nit ki mën na jaamu boromam ba àgg foo xam ne ku ko xamul mun na dugg boppam mukk kon sëñ Tuubaa ne min al uqaasu bi ajzin wal xizaam la daa ahli tariqati jazmun bil xaqiqaati bokk na ci yi nga xam ne fii tukki dana ko aajoo moo di dokk bi ñuy sukkootoo moo di yet wi ci tukki jëm ci yàlla moom lam moo di aw yetam mooy lot bi muy wan boromam lot bi muy lot nga xam ne du jëfe dara ci kàttanu bopp wala ci xam-xam lépp daf koy wéer ci yàlla wan yàlla ni man laa hawla wala quwwata illa billahi al aliyyil azim xaw ma dara mënuma dara lu dul loo ma mënal wala loo ma xamal jox boobu mu jox yàlla mbiram lépp yàlla mooy taxaw taxawaayam yàllaa koy defal di ngeen xadis bi yonent bi sallallahu alayhi wa sallam ne jaam du bañ di jaamu boromam te suñu borom nee na sama jaam mënu maa jéem a jege li ci lu gën a wóor li ma ko sant du dañ nag di ma jege ba ma nekk lam ñi ma muy waxe di bëtam ya muy gisee di tànkam ya muy doxe di loxoom ya muy jëfe nit ki bu àggee foofu xam ngeen ne kon fekk na mu dañtal ci lépp luy kattan wala luy mën-mën ba jox ko yàlla dong kon lott boobu muy seedeel yàlla mooy yetam li muy dokkam bi muy sukkootoo wal xisaamu ñu tukki da nga laxasaayu maanaam laxasaayu boobu sentir bi mooy jëf luy dogu bi mu dogu gannaaw ba nga xamee ne settantal na ci kawti fi yàlla yëpp ba àgg dañ tubaa teg ci war a fatul wala ixwaanu law minumul maaloo faida sirqin القدوس أجينا من سجل بين سك من سك تزود الصغار تزود الشبان الجوهر النفيس مغالق النيران بين سك ما waxoon ci l'islam teggi ni bind bu dina ci qada il haaji xam leen ne jamono yi xam ne ci lay bind masalikul jinaan xam ngeen ne masalikul jinaan moo fondé yoonu murid ndax booba sëñ Tuuba ba jëm ci boromam ba xam le ne képp ku ànd ak moom te xam loo tax nga jóg mën nga wuti feneen foo waaye képp koo xam ne li mu bëgg nga bëgg moo di yàlla ak yonent bi na nga bàyyi nga jàppoon te ànd ak moom won la yoonu yàlla mu ne xul la amira ma am ci taali suñ man jàll anil misaali nee na nga topp ndigal te ko suñ borom dana la ñoŋal moom mi nga xam ne màgg na wëlis misaal
na nga wattandiku lépp nit ci dawam nit tere na ko wattandiku te ngay daw bu ko jege na daw ndax wala fi lépp ne ñaxaw da lakk tooy lu am la ci bàkkaar ndax xam ne baax ni ministre sallallahu alayhi wa sallam tax yàlla bàyyi alak ay mbindeef mooy met waaw dañu ne ak taalibe bala ko nit a am daf koy xam nit lépp lu mu am te xamu ko dana jafe mu jëriñu ca ak taalibe li ci jiitu yar ak teggin ak teey te sëñ Tuubaa melee na melo woo xam ne jombant naag nit di ko woote amee yeneen i melo ñu fi jaar ba dem lépp yeete la waar na nit ñi yar na leen digal na leen tere na leen dama ne sànq ñi mu yaral bopp ak ñi sosoon ci ñoom ci moom ñëpp nit ñu mat lañu koo ci ku teey lay doon ku ànd ak yar ànd ak teggiin xam la ko war digganteem ak yàlla ak yonent bi xam la ko war digganteem ak sëriñ bi xam la ko war digganteem ak moromi taalibe nag mbokk jullitam yépp léegi laa wax ne sëñ Tuubaa wax na ne bi taalibe yi sàkkoo ci moom mu bindal leen ay teggiin ñu jàng ko war koo xam xamal ne leen lenn du jëriñ doomu aadama lépp lu mu jëfe te àndule ci teggiin nee na leen yoonu texe moo di teggiin kon lu dul ab yar ci teggiin amul njëriñ nit bu bëggee wane ak xiram na ko wane ko yar loolu la sëñ Tuubaa bëgg yàlla ak yonent bi loolu lañ santaane teey te bokk na ci teey na nga jëm na mu toll xam na nga ciy jëmee laajte na nga ci jëriñoo wala nga ko ba xam ko def ko waaye daw lu bari du ngistal du xëccoo du buuxante du xuloo du xeex bu ngeen jàngoon Masaalikul Jinaan wala ngeen jàng Nahju Qadaa'il Haaj da ngeen xam ne yooyu yëpp sëñ bi daf wax te boole ñun bokk jamono dégg nañ ko ba jëriñu ci ñu ko fekk woon te gis li mu bindit te fas yéene jëriñu topp nañu loola lay defe ko noonu ne dama wax sànq ne ku mat la moom sëñ Tuubaa ku mat rek ay ànd ak kon képp ku moom ngay woote te nga wane saggane sharia wala nga sàggane teggi wala nga sàggane tasawuf wala nga sàggane lenn loo xam ne lii sëñ Tuubaa diisal na ko ndax li ko yàlla ak yonent bi diisal xamuloo sëñ Tuubaa wala joxuloo ko xaqam ne woon na matal xaqam la taalibe yi deful kenn mënu ko nag wax ku nekk war nga góorgóorlu lépp li nga ci ma jéem ko def ndaaloon naa sànq ne beneen taalib bu ko yàlla wanoon nga gis ko ci gént ba fekk mu jiitale julli di taxaw yow nga gàpparu noonu la demee ci ñàkk matal xaqam dañu dellu siwaat jël ab yar ak ci teggin jiital suñu xel ndax lépp loo àndul ak sa xel doo ca jëriñu lépp loo ànd ko bi ak ci teggin doo ca jëriñu Sëñ Tuubaa bind na ko mu ne xudil lawaamira ma am misaali yasun ka man jàlla anil misaal nee na da nga seet njël li ñu la digal lépp nga jàpp ko te jëfe ko bu ko defee suñu borom dana la ñal dana la sellal ci adduna ak alaxira na nga wattandiku li ñu tere te nga daw ko ndax bàkkaar gaaf la gaaf day lor ci ko amee lor ñi moo àndal yonent bi sallallahu alayhi wa sallam bi ñuy dem danañ romb ay kàmb yoo xam ne fekk manetti jant bi tàng wax bari na am ñu jiitu woon ñu tànk ñu ko yorelee naan ko bi yonent bi sallallahu alayhi wa sallam attee dafa dal di nekk ku ci naanoon ne ko wacc yàbbi leen ngeen xoon te ngeen galax ndi bu kenn naan ndox lu tax mi béréb bu mbugal la mooy xet bi yoxaat bu suñu borom yónnee ci ñoom hóot ñu féer lañ di ko lor di naqaral sant boobule di mooy yàlla ba su borom leen ba alag leen alkande bu leen daakoon gaas dox ba yonent bi sallallahu alayhi wa sallam dafa ne tas leen seeni bakkan borom bu béréb yi kon nag bàkkaar gaaf la bàkkaar bu mu doon gaaf la mu sëñ bi wajtani bil manhiya anhu bisrar minhu nga daw ko wam ko bilal bu misrar te lay daw soo mu doon ndax dafa ma am benn jigéen boo xam ne dafa mos a ñëw ci yonent Yàlla Musaa alayhi salaatu wasalaam ne ko man day dama tiit ba sama tiitaange ji yoon ma bàyyi am ma jaaxle nag ñu tekkal ma la ne yàlla yónni na la yow ci mbir yi ñëw di la wax li nga def mu ne li nga def lu mu doon mu ne ko man de dama yaakaar ne yàlla du ma baal mu ne ko lu tax mu ne ko man de dama yu te doom jooju ma rey ko yonent Yàlla Musaa ne ko gaawal nga génn bi wala ma daw ndax léegi mbugal wàcc la kaale fi waaye nag tiit mu jigéen tiit woon ba réccu
ba tuub tax na borom toppam mer ne Moussa alayhi salaatu wasalaam sama jaam boobu ak lu mu mën a def xelam dellu na ci man ba mu amul tiit am njàqare ba jot tànkam yooyu mu jéggi di seeti ku ko xettali ku ko mën a wan bunt nañuy tuube ba ma baal ko mu ñëw nga di ko daw li nga def moo gën a rëy ci man li mu def kon buus bi ne nit ki war nay def inaaba hada in al yawma ijaba ba'd al muridina zawi inaaba al jabam lu ama am solo la mu ne wan wir da fi kulli shay'in tuubi bi zaka xaaliq as-samaa'i wal ard da ngay yéene ngërëmal yàlla ci lépp looy def soo xëy nga yéene képp koo nuyu yàlla képp koo dimbali ko ngir yàlla tànk boo dox def nga ko ngir yàlla bu ko defee sa bis boobu bépp ba jant di soog yaa ngi mel ne kuy jaamu yàlla di julli di sëlmal di julli di sëlmal di julli ba jant soog mu ne turdi bi zaaka xaaliqa as-samaa wal ard mu ne jëf jooju ngay jëf tàmmal sa bopp lépp loo jëf nam ca ngërëmal yàlla da nga gërëm loo suñu borom mi nga xam ne mooy borom asamaan ak suuf sëñ Tuubaa ko wax de wa in tujaalis man ilaahi jal yaquulu aw yanqaadu ta'ti min xajal nee na boo dee jekkaaleet képp koo xam ne day wammat ay nit jëme ci yàlla wala moom ci boppam mën na ngoo wammatu jëm ci yàlla mooy kii fu jubét jubut fu mu xettali ko di ziyaare di laaj diineem di ziyaare ji sëriñam nee na kooku bu fekkee ne moom ngay dekkaaleel suñu borom dina mu jëpp gàcce yawmal qiyaama rawatina nag lay def nee na wa in turid laa tufaariqal xuyuur fatakastur fil marri wa duruur bu fekkee ne daa bëgg doo tàggoog ay yiw dina bit na ngay waral di fàttaliku sa borom te di ko ci fa ngay jaar ak fa nga dëkk mu ne képp koo xam ne kii seet na lépp lu mu defoon ci ay mu fas yéene def paas boobale mu def ci yiw suñu borom dana def ak dundam muy dund gu ñu gërëm di dund ñu nangu bu barkeel ñooñu xam ne nag ñoom laa doon wax sànq ne dañoo sax ci luy gërëm loo suñu borom di wattandu lépp lu mu suñu borom daf leen a tànnoon ñi nga xam ne ñeneen jiite muy ñoo xam ne suñu borom dafa peese woon seeni ruux ñu wat ruuxi jaam ñëpp mu indi leen ci jamono seet nag ruux xeetoo ak seen ruux yooyu te ak du ñoom mu boole leen ak ñoom mu leen boole ñoom wane na ngeen xamal sama jàng ne yéen ñi yéenay sama bunt yéen ma génn dee sëpp bu keroog bu ngeen ayoo jàng dañu lay loo tax Sëriñ Tuubaa ne zimaamul wara asri la dallahi fi yadi wa marumtuhu min maliki qaada bil ami ñooy jaam ñooñu nag ñi ci gën a sell gën cee mag di ñoo xam ne suñu borom daf leen a tànnal boppam ba xajalul dar ci ñoom seen xol yooyu suñu borom wattu ko fees ko dell nanguwul seen xol yooyu ñu bëgg ci lenn wala ñu bañ ci lenn yàlla dong na ca leneen niwu ca gënoonu bëgg niwu ca benn bañ niwu ca ragal niwu ca ñu ragal mbindeef ñu xam ne mbindeef duñu lu nax kenn duñu ragal kenn itam nga xam ne nit Ibrahima alayhi salaatu wasalaam yonent la mu doon xarit yara ba mu dee xale bu tuuti tak ndom dañoo lépp lu dul yàlla bañ loo ko xiram yooyu jeex te xamul war a nekkagul yonent màggagul ba mu dem leen ak dans li ba war a juddoo yëpp tafu ko ñu bëgg yàlla ba mu doon juddu Ismaïla mu bëgg bi nga xam ne ci xol Ismaïla am na ci place li mu néew bëgg boobu mu ko bëgg naqare na yàlla xajalul ci Ibrahima dara xajalul ci keneen ndax xaritama mu loolu ma tax mu digaloon ko ne ko na nga rendi na nga ko rendi ngir wàll mu am ci sa xol bañ ba duma bokk sa xol bi duma ko bokk ak kenn kon yu alayhi salaam biñ ko jiyee ca kaso ga bi nga xamee ne suñu borom daf ko xamalam gént ku gént boo ñëwee mu nekk ñu gént ba ñaari gaay mu beeso ga bi ñu inte seen gént ñëw nekk ko ci ne ko man de ma gént yanu nduur ci yoo lekk ci ko man de dama gént di reseñ mooy la nga xam ne nga doon ñëw reseñ da nga génn fa gi nga nekk serviteur buur bi da nga amee ay nanam nga xam ne da nga géntoon yanu nduur ci di ko lekk rey daañu la salab wékk la ci maanaam tamit di lekk sa yàpp ñu ne ko dañ la doon nax ñu noo ko xalaat rek mu ne nag suñu borom doon na ko ma ko waxee waaye moom fa nga xam ne mucc na nag ba jëti sa booba mu ne ko boo demee nga may xane fa booba ndax yàlla mu fàttaliku ma bëggee ne kaso gi suñu borom daal di mer bi noonu muy xolam bi mujj seenu kenn ku koy xetli naan nañ ma waxtaane fa moom jël yàlla dem ci kooku la suñu borom da koy faat mu am ci kaso ga luñ man juróom-ñeenti at mbir ko kanonu la Cheikh Ahmadou Bamba radiyallahu anhu wax na ne nekkoon na ci béréb bi nekkee ci géej gi béréb boo xam ne yàgg na fa yàgg ba nga xam ne béréb bi xaw na ko sàppi xaw a sàppi bu ñu ko xaw a sàppi suñu borom daal di koy sotti nangami junni melentaan ñu sam ko di ko natt mu daal di xam ne loolu mu su béréb bi sàppi woon moo waral loolu la ndax suñu borom bëggul xolam bi dara di ci jeexital mu ngi bëgg wala lu muy bañ wala dara ndax fiir boo xam ne suñu borom fiiree ko mu daal nee na ma daal booba laa daal di xam ne duhiitu min indi nafsi maanaam sama bakkan moo jommal mbir moomu le mu daal di nag sadda qasaid yoo xam ne wane na ne xolam bi sell na dara nekku ci lu dul yàlla alqalbu min niya fi dal yawmi qad salima min kulli raybin wa birrahmani qad alima ndax nee na yàlla boo booleeg lenn mu bàyyi la ak loola moom wa ci wàllam
boo ko booleeg lenn ci jëm jëm ci dara wala am na bëgg wala looy ragal mu bàyyi la ak loola le kon nag Ahmadu Bamba ci ak njëriñam ci juróom la lépp jugoon ci xul ba nit mën naa toog ba mu yàgg mu ne sëñ ba faati yow de xanaa bëgg nga ma mu ne ko lool mu ne sëñ gaawoon xanaa bëgg nga ma de mu ne ko lool ba mbokkam yi yëpp dag mu ne man di bëgguma leen ñu ne ko mu ne man bëgguma kenn yàlla rek laa bëgg loolu wane na xolam bëgg nit bañ ni mu ci yàlla kese rek a nekk loolu mu tax mu mel na mu mel àgg fa mu àgg loolu taxoon na képp koo xam ne xetu bëgg yàlla wala ngëm xeeñ na ko ci sa xol mu bëgg la xëccëjil bopp loolu mooy li ko gënoon a xiir ci mu bëgg saxaaba yi roy mu ne min saxaabi tabattalu li wakiilin qad hadaahum li nuuri xaqil yaqini mu di mbokkoo ci cofeel saxaaba yonent bi nga xam ne doo def tabattul mooy mu bëgg seen bopp ci jamono bàyyi lépp wacc seen i kër wacc seen ndey seen bàyyi wacc lépp ci suñu borom rek tabaraka wa taala ànd ak yonent bi sallallahu alayhi wa sallam ndax borom daf leen a dindi ci leer xaqul yaqin xaqul ak yaqin ak aynul yaqin ay martaba yaqin la xaqul yaqin nag bi ci nekk ndax ilmul yaqin xam ngeen ne may boo xamee ne suukar dafa neex safara dafa tàng nga xam ne xam nga ci théorie misaal na ni ma waaye mosuloo gis suukar mosuloo koo mos mosuloo gis fara mosuloo koo làmm kooku mooy ilmul yaqin aynul yaqin mooy nga dikk ba tiim safara yi làmb ko mu tàng nga xool ni mu leere xool ni muy tàkkale naka noonu itam suukar si dagg si tax ko ba mu seey sa giriñ nga mos ni mu tafe nga xam nga ni mu demee xam meloom ni mu weexe làmb ko xam ni mu mel ci digër ak ñagasaan mos ko xam li mu saf kooku mooy ilmul yaqin bu def xaqul yaqin mooy sébu bi maanaam safara wi dañ la cee sànni ba nga dugg biir safara wi mu féetale kaw féetale suuf féetale ndey rek càmmoñ féetale wet bu nekk ba nga fàtte lépp xam nga dara lu safara gisatoo dara lu safara xam ne buñ la laajee ni nga tudd da nga naan safara buñ la nee ku la jur nga ne safara buñ la nee koo xam nga safara kooku mooy xaqul yaqin googu mooy wóolu bi nga xam ne bu si jaam àggee lañ mën ne alqabu niya fii zal yawmi qad salima min kulli rayb wa bahni sana ndax sëriñ bi nga xam ne dafa matale sarti sëriñ day fekk saa yi dem ci biir bàmmeel weesu na da koy aw waxtu wu di jëm ci bàmmeel moo koy gàtt moo koy téye ñaari loxoom mën naa am sax mu gunge ko ba fir daw si loolu mooy tax moo ko tax a mat kon nag soxlawul kenn di xalaat waxi ñi nga xam ne ñu jaambure lañ maanaam ñu sori lañu mbirum tasawuf ak mbirum xaqiqa ba tax naan doomu aadama jëmmam di ko jébbal kenn ku Yàlla gaaw na rëy na ñàkk xëñee tax ndax fab sa mu jébbal ko kenn ni mu demee ku weddi bis bu ne nga def ko ndax boo tey jël sa borom sa bopp médecin bi lim la digal ngay def lim la tey ngay bañ su ñu la yëpp bu ba weesu ba sax boo ci diggee jébbal nga sa bopp borom gaal ga te doom sax dañ koy fab jébbal sëriñ bi koy jàngal kon nag sëñ ko yóbbu nit rawat na ci nga xam ne mooy xam sa sawa bi texe xam sa sawa bi texe joxal jaam borom ba suñu borom defal ko leer xol boo xam ne yaral sa faayaa da yaqal bi zahirati kama yushaahidu ma taxtal asinnaati bu nit nga xam ne ñi nga xam ne bu médecin bi xoolee aji tawat ji xam la ko jot xam ne ko xaqiqa bi nga xam ne baari la dana jàpp taalibe bi dana xam fan la ko tawatam jóge ak lana koy faj nga xam ne ni fukki maat bu mbokkee benn feebaru xol bu ñëwee ci seexul murabbi bi di leen boole jëmm jëf ndax dafa war a bàyyi xel ñi nga xam ne nit te war a bàyyee xel ci kii bari na def wala dara tam jeex na ci mag la wala xelam am na rat wala amul kàttan ñëpp war cee bàyyi xel seexul murabbi bi noonu la demee noonu lay demee ci róon noonu la amee seen i tawat noonu lay xam seen i garab noonu lay xamee doos ba ak nam na fa waa demee ak waxtu yoo xam ne dem nga bés ci moom boo ni إن ساعد مقدور أو ساقط القضاء إلى شيء حق في الحقيقة بارئ فقمت وهواه وتبع مراده ولا كل ما منه كنت تصانعه نين وقت خمنا دبل في بمبي من جملا بل عبد سرير الحقيقة بو خمنا بخلق خلاص يكون في هواه لكم نيخ لم لسم وتبع لمراده تلطف أين ميلم ولا كل ما قبل كنت تصانع ترباوي بيت نودن به تباني فكل لدى الشيء كميت الوضعاء بين يدي غاسل كم تسعى boo nekk ci sa kanam sëriñ nga dañ leen niiw bi ñu tëral ci kanam si koy sang wax su ko neex la koy bëtoo ndax lu tax yow yoon nga suubu xamula ca dara yoon wi nga suubu xamula ca dara ci nga xam ne yoon wi xam na sa tawat xam na la lay faj noonu nga bàyyee sa bopp docteur bi noonu nga war a bàyyee sa bopp ak moom mën naa la sax ne dama tànk ndox naan nga tànk ndox naan ndeka tànk ndox moomu kat mooy sellal xol ci bépp dàkk boo xam ne bi ma lay naajeel ci bis ba yow ma si am mën na leen jugal defal ma nangam rek nangam jooju mu la sant
nekk sa dug aajo àddina ak alaaxira waaye lépp nga aju ci ngëm gi ma ko dina ko gëm na fekk nga wóolu ko ba sopp ko dayot sopp te bu ko ndaleeg dara nañ ko gërëm maam na la neex na boo xam ne duñ wanoon ci keneen ku wàcc ci kaw fu leen lépp lu yàlla am jox na ko du tax taxeem ci moom duñu wax Cheikh Abdoul Aziz Dabakh am naa taalibe bi Ahmadu Mubarak nga xam ne moo farawoon xam-xam ñu dem ba jub benn dëkk Cheikh Abdoul Aziz Dabakh di ko nattu ne ko dëkk bii ne ci la sama sëriñ nekk ndax bëgg na koo gis mu ne la bëgg naa koo gis kay yow mii kay mën a nekk sa sëriñ mu ne ko man day bu ñu koon téeméeri junni jëmm yoo xam ne dañuy mel ne yow toll ne yow ñëpp loo am ñu am ko ñëpp noo mel ñu mel koy soxlawu ma leen yow dong laa soxla ndax yow la suñu cër yow la ma suñu sama borom jox nga xam ne kooku jàjj na ko wan na ko ne sëriñ bi nga xam ne da sëriñ te nga wéetu fi daf la war a doy lépp na nga ko bëgg xubban zaatiyan laa xubban sababiyan alxub zaati yi ni wuuteeg alxubul maanawi yi moo di nii ni nga xamee nga bëggee jëmm ji ba nga xam ne jëmm ji boo ko gisoon mu def leneen itam bëgg gi nga ko bëgg mënu la dañ moo tax ñu ko misaale sidna Abubakar bi daama ak sidna Umar radiyallahu anhu dañu ne sidna Abubakar qad ahabba muhammadan nabiyya wa qad ahabba an nabiyya muhammadan alayhi salatu wasalam sidna Abubakar jëmm yonente bi sallallahu alayhi wasallam ci boppam la bëgg ba nga xam ne seetatu ci dara mu di yonente mu dul yonente ba lu mu wax seetul ci boromam la jógee wala moom ci boppam xalaatama wala leneen lu mu mën a doon lu mu am na ba di siddiqiya ak siddiqiya lu koy kawee la ndax bu jafe àggal la tax sidna Abubakar yonente bi sallallahu alayhi wasallam ne woon ku bëgg a gis ñëw buy wax ci kaw suuf xolal mu tar mais ngëm Abubakar bu ñu fa bon teg ci palaatu balaa fab ngëm mbindeef ci beneen palaatu bu Abubakar na leen wat na noonu nga xam ne man la sidna Abubakar bi yonente bi sallallahu alayhi wasallam moo tax ci Ibra Fall noonu nga xam ne yonente bi alayhi salaatu wasalaam bi ko sidna Abubakar gisee daf ko bëgg ba bëggatul ndeyam bëggatul ndem bëggatul baayam xamatul ndeyam xamatul baayam xamatul li ko neex xamatul lu ko tari di sallallahu alayhi wa sallam ne ba kenn ngëmu kenn ci yéen di mat dama koy gënal boppam gënal ko ndeyam gënal ko baayam sidna Abubakar Siddiq radiyallahu anhu ne ko yaa ma gënal sama bopp yaa ma gënal sama ndey ak sama baay sidna Omar ne ko yaa ma gënal sama ndey gënal sama baay gënal ma képp ci sama jëmm ji yonent bi sallallahu alayhi wa sallam ne ko balay sëgg ma mat dëgg-dëgg ma gënal la sa bopp sidna Omar doog a dellu si ne ko yaa ma gënal sama bopp xam ne kon gëm mooy bi gën a dëgg di yeew ab abaj wala mu yeew ab taalibe ci sëriñ am na sax taalibe bi nga xam ne mat dëgg dal na sart yi nee na yomal xiyam diw sàngam ni ma yaakaar bu ma namee dem àjjana te yow bëgguma dem safara buñ ko waxee ko xamul ak iraada dana rëy si moom xam ne mu demee waaye loolu xam yàlla li xam yàlla gi mooy yàlla li ma xas ba cërale nangu naa ko te du ma ko wéy dara te du ma xoolati dara gëmm naa ndax seddu naa Zunnun al-Masri radiyallahu anhu bi mu nekkee di borom jamono nit ku xam yàlla suñu borom jox ko ajmul lool am nag ci mag benn aalim boobu ne te jàng ñeen ñi réer nga xam ne mën koo gàngam lekk kenn wutale leen mbale boo xam ne ni mu wutale nit ñi ci adduna ëppante wërsëg yi ëppantel fan yi ëppantel kattan yi ëppantel liggéey yaram ni mu ëppantele daraja yi nan ni mu ëppale yomal xiyama ko raw ndax nee na wala laaxira akbaru darajaatin wa akbaru tafdilan alaxira moo gën a rëy ay daraja ca la daraja yi gën a rëyee ca la gën a lëmba di ëppale te daf yi gis nit koo xam ne dana xëy di sonn fu bañ ko lu mu añete ko nga gis koo xam ne ay milliards lay denc xam nga ne ñoom ñaar soreñu nga gis nit koo xam ne day juddu bu am ñetti waxtu mu dee gis koo xam ne day dund téere at ak lu topp xam nga ne ñooñu seen i at ëppante na nga gis nit koo xam ne su doon daf koy jox daraja joo xam ne waxtu mu jógee ñu téye ñëpp kon jaar ci yoon muy jaar bu jàll ba dem nga gis koo xam ne kenn du ko romb ba xool ko wala da ngay dóore ni sax mu ngi fi suñu borom nag ne nit ñi ëppante ci àddina àllaaxira lawe kon nag xam nañ borom gën a ndax sàkk na mbindeef moo xam ne mas na tax mu farwaasu sëpp mu di Nuuhan alayhi salaatu wasalaam moo la bañu ko bañ ñëpp te mbindeef la suñu borom sàkk ñaari jaam xam ne leen ci moom sëpp mu daganal ci mu nar ko di ko war di ko tëf wala mu di ko reedi di lekk te ca benn xaq ndax gënal ci naka noonu mbindeef yi noonu la leen gënalee bu sàkk mbindeef moo xam ne téeméer ji mbindeef yoo xam ne kenn fekk tooñ nga ko tooñ ko war na laa yóbbu safara ba fa yooyu ci yow mu ne ko baal leen mu baal Abu Talib al Makki wax na ci qawlu qurub ne inna lillahi ibadan law sa'aluhu an la yuqima saat lam yuqimha mu ne suñu borom am na jaam yoo xam ne buñ ne ko wax suñu borom sonnal saa bu saa taxaw saa du taxaw kon nag képp koo xam ne ci sa réer nee nga mbindeef mënalul morom ma dara ak réer daf laa wër loolu mooy aljahlul murakkab mooy réer ba noppi taxamu ne réer nga ndax xaq ak sharia dañu bokkul sharia mooy lan mooy loi moom ñëpp a ko bokk public la waaye nag xaqiqa mooy sa digganteeg président de la république bi wala ministre bi yoonu kenn nekku ci la ko sot lay defal gannaaw yàlla moom lépp te lu neex def te kenn du ne ko lu tax nga def lii te moom te dara amul fu mu yem nga xam ne li moom fii la yem léegi tañu ci dara amul jaam ko ne mën na laa defal lu ko sot
te yoonu kenn du ca nekk waaye bépp jëmm boo xam ne bii doya jël nga yàlla tànnal borom topp ko jox ko kàttan dox ko yimande gër ko woyofal nga lu yàlla defal réere gi ñu réere dum rububiya ak ubudiya mooy li ko waral te allahu la muhaq li hukmihi xanaa ne nee ñu Muhammad sallallahu alayhi wa sallam moom jëmmam moo borom bi lépp lu bind xanaa kon ci tax suñu borom di jaam ñëpp dara jaam ëppante na noonu yi nga xam ne dara lu ko soob lu ko neex mosuñu takk yërmandeem mosuñu nangoo ak ngóoram mënu koo jaamu xam mu nekk ci diggante boobu fi la gënal leen te war a fa la mën a yem yonent bi sallallahu alayhi wa sallam nee na am nit sama xeet dana ram yomal xiyaam lu toll ne giir rabi ata yëpp ak giir muloor yëpp maanaam lu toll ne wolof yëpp ak tukulóor yëpp seen nit dañ leen ram yomal xiyaam nee ñu law kuntu sirrul wali la ubida waxoon naa sànq ne waxuma xutbul xawsu wali si bopp rek laa ne ku ne wali la mooy taxal nga ne xaritu yàlla la taxal nga ne aji texe la yomal xiyaam taxal nga ne borom muddat la kon wilaaya ci boppam ku ko yàlla jox na rëy waaye nag awliyaa yi yëpp ay martaba la ñu amee martaba yoo xam ne dafa wuute ni nit ñi ëppante wërsëg ni ñu ëppante ay fan ni ñu ëppante daraja ndax ki nga xam ne mooy doon njiit li nga xam ne ruux mi def yëpp ci loxoom lay nekk nga xam ne xeli picc yi mi ngi mu tiim nga xam ne wulu du rey lu ci ndigalam buñ ko waxee ku ko xam da defee dañ ko bëgg a jaawale yàlla te loolu du dara ci yàlla ndax am na ci awliyaa yi ne bu la suñu borom joxoon yaqin ba mu jeex bu la suñu borom mayoon nga ram jaam ñëpp ku gëm ku gëmul yëpp it daanaka buñ ko tee ci yàlla li mu amee jox dara kon nag yàlla dafa bari la te yaatu kon dañ tuubaa ne xasaa'in rabbi futtihat lii wa zahat li xayri la dunya wa uxra wa barsaqu bari ñëpp nee na maa nga siri boromam suñu borom ubbil na ko ko te àddina ak alaxira ak barsaq soril na ko lor kon bokki jullit yi bokki taalibe yi da ngeen ma jéggal ndax fi ma nekk maa ngi niir te sama dama wérul waxtaan wi gàtt na bëggoon naa wéy ba jut kat wala mu ngee lool waaye nag fi mu ne daal ba tey loolu ma tawatoon ci colloque bi ba léegi moo ne ci man li ma bëggoon wax yëpp na ma ko bëggoon wax mënewu ma ko ko waxee li ma bëggoon wax yëpp it matul nga diggal ma kon rek bu tàll ni ñaan yàlla na suñu borom def dëgg taalibe yàlla na suñu borom def nu bokk ca way xett nit ñuy xett li ji ëllëg yàlla na suñu borom boole ci borom daraja yi ëllëg yàlla na nu fegal mépp ndok yàlla na nu won aw yoonam yàlla na nu boole ay soppeem yàlla na defal mujj bu rafet yàlla na neexal suñu adduna ak suñu àllaaxira xiir nu ci boppam lépp lu ñu yàqal yàlla na suñu borom soolee moom bëpp julit yàlla na defal ko adduna ak àllaaxira mucc adduna ak àllaaxira jàmm adduna ak àllaaxira texe adduna ak àllaaxira aajo ji fay ngir mu jub bi yaay sayyidina wa ala sallallahu alayhi wa sallam بسم الله الرحمن الرحيم الحمد لله رب العالمين الرحمن الرحيم مالك يوم الدين اياك نعبد واياك نستعين اهدنا الصراط المستقيم صراط الذين انعمت عليهم غير المغضوب عليهم ولا الضالين ربنا اتنا في الدنيا حسنه وفي الاخره حسنه وقنا عذاب النار ربنا اننا سمعنا مناديا ينادي لمن امنوا بربكم فامنا ربنا فاغفر لنا ذنوبنا وكفر عنا سيئاتنا وتوفنا مع الابرار ربنا واتنا ما وعدتنا على رسلك ولا تخزنا يوم القيامه انك لا تخلف الميعاد ربنا اغفر لنا ولاخواننا الذين سبقونا بالايمان ولا تجعل في قلوبنا غلا للذين امنوا ربنا انك رؤوف رحيم اللهم يا من ليس بعيد فنناديه ولا بغافل فننبهه ولا بناس فنذكره ولا بنعيم فنقذه لا تجعل الدنيا اكبر همنا ولا مبلغ علمنا ولا تجعلنا في مقامنا هذا ذنبا الا غفرته ولا مرضا الا شفيته ولا حاجه من هوائج الدنيا والاخره الا قضيتها ولا عدو الا اهلكته فانك تقضي ولا يقضى عليك وافتح لنا كل باب كنت فاتحه للصالحين من الخيرات يا الله طول لنا عمرنا سهل لنا بدنا هدى الرشد والتوفيق يا الله ودمر كل اعداء في قلوبنا قبل رسولنا يا الله يا من على كل شيء قادر وهذا ارسل او نسال القهر يا الله اني سالتك قلبا خاشعا متواضعا وعلما كثيرا في الله وتوبه قبلت مع نجمه بشارنا زوجه صلاه الدين وكاملا كل ما ننهو ونقصد لنا كل ما نختار يا الله ورد لنا كل ذي سعد وذي حرم ويسرا كل ذي تاثير يا الله واسلك بنا نهج رشد واكفنا زلدا وتقنا الجن والشيطان يا الله اللهم صل على سيدنا محمد نبينا بمن جميل له ولا تقبلنا من جميع الحاجات وتهنا بمن جميع السيئات وترفعنا بانك على الدرجات وتبلغنا باقي الغايات من جميع الخيرات في اللهم صل على مفرج مولانا محمد وعلى اله وسلم اللهم صل صلاه كامله وسلم سلاما كاملا على سيدنا محمد الذي تنحل به